xam nga ñi naan soxna Aïda Diallo sax daa yor ay milliards yor ay millions nangam ñoo njëkk a juum. soxna Aïda dénkuti millions di bay denc milliards loolu na ko nit ñi xam. déedéet soxna Aïda Diallo li muy jëf ay milliards la. jëf ji li muy jëf. ay milliards la waaye dencut sax ay millions. bay denc milliards. loolu na leer ndax nan la demee. mooy soxna Aïda Diallo dañ koo booleeg mbooloo. seen becco ko booleeg mbooloo. mbooloo mu bari lool kaar ci réew mii ak bitim réew. mbooloo moomee lépp lu mu sumb lu ne. kenn ku ci nekk dañ koy sóoboo na nga toll. ñii joxe seeni junni ñii joxe seeni téeméer ñii joxe seeni million ñii joxe seeni ñaar fukk ñii joxe seeni moom mu joxe lam am. mbooloo nag bu ku ne ñëwee na mu dikkee ak wërsëgam. loola mooy doon ay milliards. moom lay jëfee màggal gi moom lay jëfee gàmm gi moom lay jëfee desi affaire moom lay jëfee ajjuma gu jot baa yëg nga ni ñun ajjuma. xam nga ajjuma gu jot. mu rend lu jege téeméeri nag. ak i ginaar rek i gileem ak ya koy topp. ak ya muy àndal ba ci médicament. ba ci yére yi dong yi sol. ba ci boros aada. ba ci parfum dong sax léegi ak i mat la lu ne. di ko yóbbu fan ci daara yi alxuraan yi. ci réew mi yëpp nag. ak ci prison yi. hôpitaux yi. ajjuma gu jot ak morom ja. te ajjuma morom ja gis na ni ñu jegee. waaw weer ak morom ja rek. weer ak morom ja rek ñuy fay ko salaire xam na ne daa jegee. ak ñuy fay location. wallaay rawatina ajjuma ak morom ja nga xam ne yow weer ak morom ja ngay wax mu koy def 4 fois ci biir weer wi. te amu ci benn ajjuma boo xam ni 50 millions mën na koo def amu ci. kenn xamul lim ba nu mu toll. loolu ku ko gis da nga naan soxna Aïda Diallo ay milliards la yor wérus sax ay millions ba yor ay milliards. waaye gis nga mbooloo mi moo wax la tey dara. bu ñu toggee ajjuma ba noppi. ba daaneel. bàyyi nga ni ajjuma gii ni war a jëmaat. ci samedi bi lañ koy tàmbalee dajalewaat. waaw pour wax la pas-pas soxna Aïda ay borom yi pas-pas la àndal. ay borom yi bëgg. ñoo xam ne seeni xol daa toqi ci liggéeyal Serigne Touba. ñoo xam ne dañoo bëgg yàlla ba jax ki tàkk mu gënal leen jaral leen. ñu waajal leen ba ñooñee dañoo xam lan mooy liggéeyal Serigne Touba. ñu nangoo jaayante ki Serigne Touba. Serigne Touba nag waq di xawaa ijal la si na daamoo fii xidmati waxab lahu maaraamoo boo saxee ci di ko liggéeyal. da ngay sax ci sa aajo day faju loo bëgg am ko boo gisee lu joxe gën koo man mooy Serigne Touba dëgg. te ñoom dañoo sóobu ci liggéeyal Serigne Touba ba ñam ko. luñ ca def benn. tànk bi buy dellu si dañ koy gën a man moo tax leen ñam ba xam ni muy saf moo tax saa su ne dañ koy gën a mos. ponkal mi egsi woon na fi mu toll nii soxna kan fi mu liggéeyal egsi woon na fi fi mu liggéeyee bu fekkoon fi mu liggéeyal Cheikh Béthio agsi wutoon fii loolu nag kaay wax la ci dara taxul soxna Aïda man Cheikh Béthio de lenn lanu Cheikh Béthio ak soxna Aïda lenn lanu waaye mbirum Sëñ Tuubaa la mbirum Sëñ Tuubaa moo amul tànk ginnaaw tayam ju ne day gàccal démbam li lay wan ni Cheikh Béthio dëgg la mooy soxna Aïda mën a def lu féete ko la mu doon def ndax bu boobaa da ngay daal di xam ni la Sëñ Saaliw ne woon seen Béthio sa mbir daa lëkkaloog mbirum Sëriñ Tuubaa li fii ak mbirum Sëñ Tuubaa ngi dem sa mbir di dem te mbirum Sëñ Tuubaa nag tànk kanam la am amul tànk ginnaaw wa am ci yun sii nii bi yow mi ko bi xat madda illa ya madda dan li yu xulujo fa taaba ci nas wa taaba xalati moo tax seen Béthio bu doon def benn soxna Aïda ngi def junni waaye loolu firiwul ne comparaison daa am soxna Aïda daa man seen Béthio déedéet seen Béthio mooy defee ki soxna Aïda lam doon def démb benn lay defee ki soxna Aïda tey junneem tey la fi gën a nekk lay wane ne du fi jug ndax mbiram daa sax yaa ngi dégg pour wax la ñu ne mbooloo mi ñoo koy dajale moom nag moo ci man ñëpp mooy jiitu kenn ku ci nekk ñëwee ci ni nga man saa yu mbooloo mi dajaloo ba noppi nag mooy centaine de millions yi mooy milliards yi loolu leer waaye soxna Aïda dencut ay millions bay denc ay milliards am na solo te saa su nekk jëfam bi loolu la xaw ma leer léegi ma tontu la na ci wàllu ni moom lépp mooma moom ndeysaan kenn daa mënta sant boppam waaye moom nag mën naa sant boppam moom jëf ji mooma man xam naa ne duma ci dara day wax rek naan soxna Aïda waaye man xam naa ni kattan gi ma ko amee kattan gi ma koy defee ak doole gi Sëriñ Béthio la waaw waaye loolu ñun duñ ko tudd xam nga nee na rek ay milliards waaye waxul dëgg-dëgg maanaam na yëfi toll dëgg-dëgg du ko wax ndax moo ñu ko jàngal moo ne jëfal Sëriñ Tuubaa ba noppi naan nangam laa ci def ut bu la ande wax dëgg yàlla duma leen ko wax waaye nag yéen a yor seen i bët te bët moom yor say bët di xool yor am xel di xalaat boo xoolee yëf yi xam ne lii wax dëgg yàlla du lu ndaw waaye ñun nag amuñu sañ-sañ wax nangam lañ ko defee ndax xam nañ di suñu doole Sëriñ Tuubaa la